xam ne bind bu sell bi la yàlla binde woon yaa ngi ko yore ba léegi. waaye ñu xam ne jamono yooyu ñuy yuuxu di naqarlu ak ngóor jigéen ak di ko bañ, geneenu mooy yàllaa ngi fi goo xam ne plan seytaane la boo xam ne moo yées fuuf njaaloo, moo yées fuuf ak ngóor jigéen. mooy yàlla googi mooy lan? mooy bokkaale. bokkaale tasaaroo na ci wax, bokkaale tasaaroo na ci jëf. ay nit a ngi taxaw tey di yëkkati kàddu yoo xam ne war naa mën a yëngal asamaan ak suuf, jëmale ko ci àqi sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind bindeef yi, di doyadal xaq yàlla, di doyadal xaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doyadal xaqi ay malaikaam, di doyadal xaqi lislaam, ngir yëkkati doom aadama yoo xam ne mbindeef mu doyadi la, day dund tey ci doyadi, ëllëg mu faatu ci doyadi, ñu suul ko ci ak doyadi, yàlla moo xam ca lu muy dekki. loolu yi lu rëy la lool ba jéggi dayo, waaye moom it yàggug jamono ji ak xol yu wow yi moo tax ñu dem ba mel ne daa mujj nekk réalité te mooy yées. moo tax xutuwaat seytaan yi muy teg, muy plan bi seytaane teg, mooy lu mbir rëy rëy na nekk ci société bi nit ñi di ko wax, di soow, di yuuxu, day dem ba mu yàgg muy wàññiku ndànk-ndànk, dem ba mu yàgg muy wàññiku, dem ba mu yàgg nit ña ne ca cell. te nag bépp bàkkaar boo xam ne ñi ngi koy xeex ci kaw suuf, wala ñuy dajaloo di ko naqarlu, di wax ne daf fee war a jóg, kenn waru ko accepter, bokkaale moo gën a rëy bàkkaar boobu. ndax bépp bàkkaar bu ne nit mën na ko faatuwaale, yàlla jéggal la, ba mu des bokkaale. jël xaq yàlla jox ko nit, kooku borom bi tabaraka wa taala du ko jéggal kenn. inna allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. yàlla du jéggale ku koy bokkaale li fekk tuubu ko, ku ko faatuwaale moom jeexal nga, wala yaasu billah, sawara rek, amul feneen, amul dugg, amul génn. ku faatuwaale bokkaale sawara lay nekk te dafay sax ba faw. yàlla na ci yàlla musal ci sunu askan ak bépp jullit.